mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaat mbégte lool di kàtt yéen ci xibaaru météo yi tey ji fi ñuy commencé mooy niir yi nga xam am nañ ko depuis dimanche niir yooyu mi ngi ci réew mi bu baax làq na jant bi loolu nag ànd naag tàngaay woo xam ne wàññeeku na wala xoolee ci biir réew mi doon nañu am ay ñeent fukki degré mais doon raar na parce que tàngaay bi nga xam ni amoon na fan yi wàññeeku na bu baax ñu xool nag nataal niir ci Afrique sowu jant nu muy tëddee niir yoo xam ne comme ni ma ko waxee mi ngi ci réew mi bu baax côté Mauritanie nag jógee ci géej gi daal di upp Sénégal tamit niir yi nag làq jant bi loolu nag ba tey terewul ngelaw li nga xam ne ngelaw bu jaasa di jógee ci anticyclone de dépression thermique bi mi ngi indi ngelaw boo xam ngelaw bu ànd ak mbooyo la ngelaw li nga xam day indi sedd nag mi ngi jógee Europe di upp diggante Ndar Ndakaaru ba Ziguinchor tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool ci wàllu seddaay bi fu muy gën a ràññetle mooy côté bët gànnaar réew mi diggante Thiès Ndar Podor ba Linguère foofu fukki degré juróom-ñett ba fukki degré juróom-ñeent la ñu am li ci des yëpp ñaar fukki degré lu tegal la ñu am Dakar na am ñaar fukki degré ñaar ci guddi gi ñaar fukki degré ñu am ko Mbour bu ñu demee ba Ziguinchor na am ñaar fukki degré benn ñu am ko fële ca Sédhiou ñaar fukki degré ñaar ñu am ko ci digg réew mi diggante Kaolack Fatick ñaar fukki degré ñaar ñu am ko fële ci Kaffrine mais tàngaay bi di nga gën a fës Tambacounda parce que guddi gi na am ñaar fukki degré ñett ñaar fukki degré ñu am ko fële ca Matam ñaar fukki degré benn fële ca Bakel Kédougou tam na sedd ci guddi gi na am fukki degré juróom-ñaar mooy gën a sedd sax ci guddi gi ci gox-goxaan yu bëri bu ñu demee ba ci bëccëg bi nag ñu xool tàngaay bi nu muy tëddee Dakar mooy gën a féex parce que Dakar na am ñaar fukki degré juróom-ñaar li ci des yëpp fanweeri degré la ñu am ab Thiès na am ñaar fukki degré juróom mais fanweeri degré ñaar ñu am ko Mbour fanweeri degré ñett fële ca Fatick bu ñu demee ba ci Casamance fanweeri degré ñeent diggante Ziguinchor Sédhiou fanweeri degré juróom Kolda am fanweeri degré juróom-ñaar mais raw gàddu gi nañ ko am fële ca Kaffrine mu am fanweeri degré ak juróom-ñett foofu mooy gën a tàng ci bëccëg bi Diourbel na am fanweeri degré ñett bu ñu demee ba ci bët gànnaar bi fanweeri degré benn la ñu am Podor ak Linguère fanweeri degré juróom ñu am ko Matam fanweeri degré ñeent ñu am ko Bakel fanweeri degré juróom benn ñu am ko Tambacounda fanweeri degré juróom-ñaar ñu am ko Kédougou ak asamaan soo xam par yenn saay jant bi niir na ko làq mais loolu du tere ba tey tàngaay bi wàññeeku na bu baax donc mbokk yi bu ñu ko tënkee à part sedd bi nga xamoon nañ ko moom mi ngi fi ba tey surtout ci bëccëg bi ak ci fajar gi mais nag tàngaay bi xaw naa néew lool parce que côté Fatick ak Kaffrine foofu la ñu am ay fanweeri degré juróom ba fanweeri degré juróom-ñaar ak juróom-ñett donc mbokk yi loolu la ñu indi leen tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam